Amadou Ba bañal ba wut ñu la bañ le Ousseynou dalaa bëgg a tëgub dil barki Serigne Saliou Mbacke ab dil la bëgg a teg lim bind si page Facebook dalaa bëgg a teg dil dong bëgg Sénégal yi gën laa baax wala Sénégal yi bala Sénégal sax boobu ñu la daa bëgg Sénégal yi bala wala Sénégal yi mere la képp moo tax mu def lii bañal tey bañal ëllëg Ousseynou dalaa bëgg a teg dil li la Ousseynou wax nag bis boo ko nangu yow Amadou Ba xam ne barki Serigne Saliou Mbacke amoo ay conseil technique yow ay noon nga booy amoy conseil ba tax na képp koo xam ne soppeeku Amadou Ba nga barki Serigne Saliou Mbacke fexe leen ba mu toog ak plateau di wax ak Assane bu wax ak Assane Sénégal yi bëgg nañ ko ba pare te fi mu doon ne Assane wax ji daa neex de làmmiñ ju daa neex Assane làmmiñ ju neex la am te fi mu Sénégal dañ ko bëgg ba xasee wax barki Serigne Saliou Mbacke boo yëpp danaan waaw te moom la ñu bëgg na moom la booy jox seen bopp yi moom la booy jox seen xol yi xalaatutun gisatun dara ngir lan Assane te Amadou Ba Sénégal yëpp xam nañ ne borom xam-xam nga nit ku tee nga fi mu toll nii boo toogee ak Assane ngeen toog plateau barke Serigne Saliou Mbacke laal ginal da nga Assane dina wax fukki baat ak juróom ngay doog wax benn ndax say wax daa yeex te bu la ëppee wax rek gañe la Assane dafa bind page Facebook am ni Amadou Ba damaa bëgg ñu def débat politique yéen ñaar public Sénégal gépp déglu bañal de bu ko mas a nangu te yow sax Amadou Ba Assane doo moromam yaa ba ko ma fukki junni woon te sax employé la woon yaa ko jiite woon impôt damoon yaa ko doon yónni di ko mu lay attaayal ak yëpp léegi nag jamono ñëw nii rek mu nekk premier ministre doonatoo dara donc waaye sa booy la woon. li olof naan na picc nga sa kaw xel maa ngi suuf xëy na yow sam xel sax Amadou Ba mooy nga bëggoon a doon président mais yàllaa bañ doonoo président waaye Assane mi doon premier ministre bu mu tax nga wàcc sa dignité sa benn personnalité parce que Serigne Saliou Mbacke li olof naan garab ci kaw lay fekkante xëy na Assane fi mu doon fekk na la ci kaw de xëy na sax fi mu doon moo war a raw moo la doublé ndax moo doon premier ministre waaye bu mu wàcc sa dignité bu mu wàcc sa personnalité barke Serigne Saliou Mbacke loolu mu bind ci Facebook am bañal ba wut ñu la bañ le barke Serigne Saliou